Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu masa laaj kenn ci ñim fi waccoon bi muy dem ci géej gi kooka nangu ko wax la am. sëriñ bi ne ko loolu wolof di wax saan wu dellu si xam nga ko mu ne ko waaw. mu ne ko xanaa bañ koy wax saan wu baax wa taxul mu ne ko déedéet saan wa ca des lañ wax. sëriñ bi ne ko saan wu baax day wa ca gën a rëy a gën. loolu mooy li wolof di wax yéene néeg la boroom a cay fanaan. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lum waxul radiyallahu anhu. innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna bi ayati allahi wa ulaika humul kadibuna. sadaqallahu alazim. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na waxal waaju baax lum waxul léegi la. waaye bu jëkkoon ku ko def buñ xëyee dañ lay fekk nga doon golo. bi nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñëw na la ko yàlla terale du defati loolu. waaye ba léegi ku ko def àtte boobu mi ngi daw ci yow. sëriñ bi nee na des na diir bu gàtt ku mën a wax sëriñ Tuubaa nee te muy dëgg duñ nangu nga di ko wax fi suuf fu kawe nga koy waxe. sëriñ bi nee na déglu sama waxtaan jar na sol daldi weñ di dox bam xar. sëriñ bi nee na dama wax sama borom ne ko mbooloo mii ma topp di wuyoo sama sant wi di taatu ci sama barke dama bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu defal la ko. ne sama borom ne tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte ma ne fàtte na ko. ma dellu waxaat ko mu neeti tekk. ma dellu waxaat ko mu ne ma fuñ toll di la waxtaane fuñ lay waxtaane dinaa leen fa tiim ak waamewu xéewal di leen sotti ba kero ñuy bàyyi ma door a sewet. waxi sëriñ bi ci julli. inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. sëriñ bi mas naa sëlmal julli timis wax ne barab ba ñuy dekkee ak ba ñuy dajee daa sore lool. koo xam ne daana taxawal julli juróom dañ koy defaral lu muy war ci yoolub ay julleem ba àgg fa ñuy dajee. ku daawul taxawal julli juróom nag bu dekkee dañuy jàpp ci tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba. sëriñ bi radiyallahu anhu mas na sëlmal gee ne dama ne koo xam ne julli da koo soxlaal walis mbir yi dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. ay koo xam ne nag mbir yi da koo soxlaal walis julli gi du jariñu ci mbir yi du jariñu ci julli gi. jaamu yàlla mooy liggéey biñ nu sant. aada yi nag dañ leen di dimbali rekk ci jaamu gi. faxu anfusakum wa alikum naaran. aada yi mooy lu mel ne lekk ak naan ak nelaw ak takk soxna ak yana mel. waxi sëriñ bi ci koor ak laylatul qadr. kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu. weeru koor daawul yónni ku wóorul daw ko defloo dara. weeru koor it ci la daa gën a bari lu muy joxe. am na taalibe bu ñu doon dundal laylatul qadr ci dénk bi sëriñ bi def. ba mu ko yëgee ne leen du tey wax leen ca beneen bis ni leen tey jii la. aji bind téere bi nee na loolu nag li mu war a tegtale mooy lëm googu nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wax na ko muy lëm giñ lëm guddig laylatul qadr ci biir weeru koor. waaye teewul ñu war a topp tënk bi sëriñ bi def. waxi sëriñ Tuubaa ci asaka. am na ko mas a jóge fa sori ñëw jox sëriñ bi xaalis bu bari ne ko asaka la. sëriñ bi ne ko dellul fa nga jóge woon am na juróom-ñett ñu alquran tudd koo ci gis nga jox ko ko. waxi sëriñ bi ci tuub. wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun la'allakum tuflihun. sëriñ bi nee na doomu aadama ñaar rekk la am yéene ak tuub. li baax bu fekkee daa bari ba mëne futa def lépp la nga man lépp danga koy def la ca des nga yéene ko. bu ko defee ñu def la nga yéene ne la nga def di la ko fay. li bon yépp it bu fekkee daa bari ba mëne futa ba lépp da ngay bàyyi la nga man la ca des nga di ko tuub su ko defee danañ ko far te luñ far ak luñ bindul ñooyam. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ki nga xam ne dañ koo jëmale ci lu amul njariñ gannaaw tuub gu sell mi ngi mel ne ku wàccu ba noppi ñu lekk loola ko. ki nga xam ne dañ koo jëmale ci lu xaraam wala lu ñu sib gannaaw tuub gu sell mi ngi mel ne kuñ lekkloo ay xal wala ay jiit. bu leen ku baax woowee ci ñam wu baax na ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekkloo am wàcc wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu. sëriñ bi
waxi sëriñ bi ci digal yi ak tere yi inna akramakum indallahi atqakum sëriñ bi mas naa laajte ndax xam ngeen liimaan ak lislaam ak lixsaan ñu ne ko dégg nañ ñu di ko wax mu ne liimaan mooy lépp loo am nga gëm ne yàllaa ko dogal lislaam mooy lépp loo am nga génne ca wàllu yàlla lixsaan mooy lum dogal mu neex la sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa laaj wafxalul xayra nu ngeen koy firee ñu ne ko wafxaloo na ngeen def alxayra aw yiw mu ne ñu koy def ñu ne cell mu ne wafxaloo juróom-ñaari xaraf la alxayra juróomi xaraf la juróom-ñaari cër yi lañ wax ne sax leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko bàyyi sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak manduub ak mubaax ñu ne ko ñi ngi koy dégg mu ne ndax xam ngeen luy seen waajib yéen ñu ne ko déedéet mu ne mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji yàlla daldi ne xam ngeen luy seen manduub ñu ne ko déedéet mu ne mooy wàññandiku damu bañ ne démb la woon bis penc daldi ne xam ngeen luy seen mubaax ñu ne ko déedéet mu ne mooy dara daldi ne dara ju jëkk ji mooy sunu borom mi nu bind ko xam ci moom dara du def lum tere ndax moo boole xudratu ak iraadatu te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xalsat cee jóge ko xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko dara ji ci topp mooy alaaxira jeenu jëm te dafa sax ba faw ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko ndax dara du fa doy xudratu mooy kàttan iraadatu mooy nammeel dawal mooy jiital am na koo xam ne dadaa def saa su toogee ci sëriñ Tuubaa di bind kun fa yakunu am bis sëriñ bi jàpp ci mbagam ne ko min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yu'nihi ne ko bokk na ci li rafetal ak njulit bàyyi lu la amalul njariñ boo mënta ñàkk bind del bind alkazibu xaraamun wal xibatu xaraamun wa namimatu kazalika maanaam fen xaraam na jëw xaraam na rambaaj noonu sëriñ Tuubaa nee na sunu boroom bi mu waxee laa ilaha illa allahu ñépp dañoo gëlëm ndax xamuñu nu ñuy jaamoo yàlla te xamuñu dëgg-dëggam mu ne muhammadun rasulullahi maanaam moo leen di won yoon wi ngeen may jaamoo daal di wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama yaa ayyuha rasulu balligh yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama jottali na lu war ak luñ sopp ak lu dagan te am njariñ ñooy yooni aljanna lu xaraam ak luñ sib ak lu dagan lu yàq ñooy yooni safara teg ca ne wa ma aateekum rasulu fa xusuhu ma naheekum anhu fantahu am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne ko dama bëgg a doon boroomi may mu ne ko bindal mooy mu bind ko sëriñ bi ne ko tàllalal masque gi mu tàllal ko muy may mu ne ko ku bàyyi lii ñëw maanaa ku bàyyi mooy yàlla may yàlla ñëw sëriñ bi nee na boo xamee ne yàlla am na kàttan ba noppi digal la dig la tere la tëkku la te mu wóor la ne mën na lépp fokk ngay jëf ay ndigalam di bàyyi ay tereem boo xamee ne itam lu ko neex mu am doo jéem a wuuteeg moom kon saa soo xalaatee lu baax def ko boo xalaatee lu bon gaawal tuub ko ndax yàlla xam na lépp te mi ngi ànd ak ñépp te mi ngi doon dund ba kenn dundul ak bi ñuy dund ak bu ñépp faatoo day dund te du faatu mi ngi dégg mi ngi gis sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mooy kilifa ak ñi ragal yàlla ñépp am na nag ay dëkk ak réew ak jëf yu muy jëf bu nekkee ci biir réew yooyu ak dëkk yooyu am na lu mu fay dunde akuk njaboot réew yooyu mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan ay jëfam mooy warteef yi ak yiñ sopp ab dundam mooy yu dagan yu am njariñ yi ak njabootam ñooy muminuuna ak muslimuuna ak muxsinuuna ak muminaatu ak muslimaatu ak muxsinaatu seytaane itam mooy kilifa ak ñi texee di ñépp moom it noonu la ko amee ay réewam mooy weddeek caay-caay ak bokkaale yàlla ay jëfam mooy yiñ xaraamal ak yiñ sib ab dundam mooy lu dagan lu yàq ak njabootam ñooy yéefar yu góor yi ak yéefar yu jigéen yi ak saay-saay su góor si ak saay-saay yu jigéen yi sëriñ Tuubaa ne lii maa ngi ko toxali ci lawxil mahfuus
sëriñ bi nee na bu leen jox seeni yiw ñu baax ñi wala ngeen di yanu ñaawteefi ñu bon ñi, ndax ku ayibal waaju baax jël na ay yiwam jox ko, ku tooñ ku bon yanu na ay ñaawteefam. sëriñ Tuubaa nee na mucc ak jàmmi àdduna ak alaaxira mi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko. loolu la boole ci way wi: in wi waxul wafal wala sim taslami mukarraman rumil ola bi kalimi. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ku daw jëm ci yiw wépp yiw jaw daw jëm ci moom, ku daw jëm ci lu yiw wépp lor daw jëm ci moom. fafiru ilallahi jami'an. sëriñ bi nee na mboolem li ngeen bëgg na ngeen koy wute ci topp yàlla, mboolem li ngeen ragal na ngeen koy fege ci bàyyi mooy yàlla. képp ku daw jëm ci lu neex sunu boroom lépp lu mu bëgg daw jëm ci moom, ku daw jëm ci lu dul lu neex sunu boroom lépp lu mu ragal daw jëm ci moom. sëriñ Tuubaa nee na boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la may aw yiw ci lu ne, di la fegal lor ci lu ne, lépp loo gisul yàlla nag mu doon kéeraay dox sa digg ak sa boroom tabaaraka wa taala. sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi nee na boo dee gis yàlla ci lu ne mu di la may aw yiw ci lu ne, di la fegal lor ci lu ne, ndax moo bind lu ne. loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kéeraay lu dox sa digg ak moom. wa iyaasu billaah. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na xol ak làmmiñ ak mboolem cër yi ci des ku ne am na ab dal ak lu muy dunde. ne dalub xol mooy wéetal yàlla, ab dundam mooy yéene lu baax ak di xalaat yu ñu gërëm. dalub làmmiñ mooy tudd yàlla, ab dundam mooy wax lu baax. cër yi ci des nag seenub dal mooy lu war ak luñ sopp, seenub dund mooy lu dagan lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak luñ sopp. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ku xam ne yàllaa ngi ànd ak moom fu mu nekk muy toppi ndigalam yàlla di ko teral, ku xam ne yàllaa ngi ànd ak moom fu mu ne muy teeti tereem yàlla di ko musal. yàllaa ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak a tere, kon na ngeen ànd ak moom ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. ku ànd ak moom ci topp ay ndigalam muy ànd ak moom ci teral ko, kuy ànd ak moom ci teet ay tereem muy ànd ak moom ci musal ko. wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaquuna inna allaha ma alladina taxaw wa lasinahum muxsinuuna. sëriñ Tuubaa nee na itte mën naa tax loo waroon a am cim at nga am ko ci benn fan. sëriñ Tuubaa nee na yàlla daa digle dige tere tëkkoo, bokk na ci rafet njort di def lim la digal di yaakaar aljana, di daw lim la tere di yaakaar mucc cib safaan. bokk na ci topp njortu bàyyi topp ndigal di jëfe tere ànd ak yaakaar ak texe. sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi mas naa sëlmal takkusaan ne ku bëgg a tàbbi àjjana na jublu yàlla ci topp ay ndigalam, ku bëgg a mucc ci sawara na jublu yàlla ci bàyyi ay tereem. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na lépp lu toq ci seenum xel wala mu yëngatu ci seen làmmiñ wala seeni cër loola aw yoon la. xool leen nag bu baax fan la leen jëme. bu dee luñ digle àjjana la leen jëme, bu dee luñ tere sawara la leen jëme, bu dee luñ diglewul terewuñ ko nag ca àll ba la leen jëme. bisimillahi yóbbuloo leen loolu. sëriñ bi nee na yàlla mi borom bindii fi digle na dige tere tëkkoo, tegtal na leen li leen di àggale àjjana ngir ngeen topp ko, tegtal na leen li leen di àggale sawara ngir ngeen moytu ko. sëriñ bi mas naa wax maam Ceerno fere yi ñi ngi ci ndigal yi mu ne ko waaw, mu ne ko buñ ko bokkee yéwénal ma bokk faj seen aajo. ne ko bindal ma ñaari wama. maam Ceerno bind wama min daabatin fil ardi illa ala allahi rizquha, bind wama xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. mu ne ko foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal. bi ma gisee wama min daabatin fil ardi illa ala allahi rizquha nga xam ne sunu borom moo gàddu lépp, gis wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni nga xam ne gàddulu ko kenn, laa bàyyi lee mu gàddu nekk ci lim gàdduwul diir bu yàgg wétte lool. mujj mu ne ma Ahmadu yaa ngi ci li ma la gàll bàyyi li ma la gàddul. ma ne ko waaw. mu ne ma xam nga lu ma lay faye, may naa la ñépp. sëriñ ma Banji Njaay nee na sëriñ Tuubaa mas na koy ñaanal ñaan gu yàgg ba mu teflee ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom, dégg nga li ma la wax.
ba muy ñetti yoon mu ne ko insha allahu jóg. sëriñ bi woowaat ko mu ñëw mu ñaanaat ñaan gu gudd tefli ne ko boo demee bu kenn mën a dox sa digg sa borom dégg ko ñetti yoon mu ne ko insha allahu. sëriñ bi ne ko mën ngaa dem nag. ba muy dem wax cim xelam lii day mbir la. sëriñ bi ne ko loolu tax ma bëgg laa yóbbulul àggal suuf sunu borom boobu ma lay wax saa soo ne ko ana nga mu ne la maa ngi nii. nee na mu ne ko luy ana nga sëriñ bi ne ko mooy sax ci lim la digal mu ne ko luy maa ngi nii sëriñ bi ne ko loo bëgg mu del ko fajal. sëriñ Tuuba qaadallahu allahu maxtaarallahu nee na nuyoo ñeenti baat la. assalaamu aleykum wa aleykum salaam mbaa jàmm nga am jàmm rek. nee na assalaamu aleykum bi nga koy wax ki ngay nuyu yaa ngi koy wax mbaa yaa ngi ci ndigal. wa aleykum salaam dana la waaw nga ne ko kon da nga mucc da nga am jàmm. mbaa jàmm nga am jàmm rek da nga ko ne mbaa laalu lu ñuy tere mu ne la waaw nga ne kon da nga mucc. mu ne su ngeen joxantee loxo ba noppi ka gën a xam yàlla moroom ma na ca daldi ne te lum yàgg-yàgg bu leen fa wax lu ñuy tere. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na taalibe bu sax ci ndigal mi ngi mel ne gàtt buñ teg ci loxob sardi. bu saxul ci ndigal mi ngi mel ne gàtt boobu ñu teg ci loxob sardi mu ne ko fa yaax di seet fu gën a naat su ko defee mën na faa fekk jur gu mel ne moom guñ sàmmut te ñu ëpp ko doole foofa te du gis lu dox seen diggante. sardi mooy ab sàmm yaax mooy wacci gu gaaw. sëriñ Tuubaa nee na ñaar ñoo gis kenn ka daa am lum bëgg di ko wut ka ca des am lum ragal di ko daw. kooke di am lu muy wut nee ko li ko gën a noppal mooy mu sax ci ndigal yi ndax ñoom it ñi ngi seet ku sax ci ñoom bañ defal la ak la nga bëgg. kooke di daw lum ragal itam nee ko mu toog te bàyyi tere yi ndax mboolem li muy daw mi ngi seet kuy defi tere. misaalam mooy kaso bañ koy tabax néew ñu ne kenn kuy defi tere rek moo ko tax a jóg. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas naa jóge ca jàkka ja jubal ca daara ja ba mu agsee ne mbaa biddantuwu leen ñu ne ko déedéet mu ne ko bëgg wërsëg du ko def. daa di ne na ngeen def bëgg ngeen tula ñu ne ko waaw mu ne ndaw daana ko bëgg xam ngeen ko. ñu defe ne lu ñuy bind la mu tomb ñetti tomb. ne bul yéene kenn lu bon bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon. bu ko defee loo xam ne waaye yéene na la ko wala mu wax la ko wala mu def la ko ca waaja rekk lay dellu. sëriñ Tuubaa nee na soxla woo leen li leen di gunge ca bàmmeel di leen fa wéttali bala ngeen caa dem te mooy jëf yu yiw. liimaan ak lislaam ak lixsaan nag moo leen di gunge. liimaan mooy nga bañ a bokkaale yàlla ak dara. lislaam mooy loo man ci liñ la digal nga def ko. lixsaan mooy boo koy def buñ ca àndeek yow ak nga def ko buñ ko ànta yow nga def ko. sëriñ Tuuba qaadallahu allahu maxtaarallahu mas naa laaj benn waay foo nekk muy waxi dëkk. sëriñ bi ne ko man dey léeg-léeg may laaj kenn foo nekk mu may tuddi dëkk. dama bëggoon ku ma ci laajate foo nekk rek mu ne maa ngi ci waajib ak man dóob di noppalu di sonne mu baax di maa ngi ci waajib ak man dóob di sonn di sonni noppaloo ci mu baax. daa dina gees sëriñ bañ ji njaay ne ko yow ana foo nekk mu ne ko maa nga fag ma bawoon. sëriñ bi ree ne ko waajoojo la sax waaye kon loolu mu wax ngay wax. waajib mooy lu war man dóob mooy luñ sopp mu baax mooy lu dagan. moo tax mu ne dama bëggoon ku ma ci laajate foo nekk rek nga ne man dey maa ngi ci waajib ak man dóob di sonn di noppaloo ci mu baax. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaarallahu nee na liimaan ak lislaam ak lixsaan bu diine dee ak càll la ñetti jaaro lañ ca yoo xam ne benn mënu cee dem wacc sa moroom. ndax bañ santaane nee na ñépp am liimaan bu ñu waxut woon ci xol kum neex nga ne ñokket jóg ne ab julit la waaye boo ko waxee ñu ne la liimaan ci xol lay nekk. waaye bu fekkee liimaan ci xol lay nekk te xolam kenn gisu ko dañ naa nañ seeti lislaam te mooy ay toolam ñu ñëw fekk ko ñaq wa dala ca bopp ba daanu ca tànk ya ñu ne wax na dëgg nañ seeti lixsaan te lixsaan ci lépp lay nekk. ñu xool jëfam lépp yàlla kese tax ñu ne wax na dëgg. sëñ Tuubaa nee na li fi nekk mooy lu mat a def ak lu matut a def ak lu ëpp a def. li mat a def mooy jaamu yàlla dana la jariñ ci àdduna ak ci alaaxira. li matut a def mooy fo du la jariñ ci àdduna du la jariñ ci alaaxira. li ëpp a def mooy yàlla dalay alak ci àdduna alak la ci alaaxira wal iyaasu billah.
waxi sëriñ bi ci xam-xam innama yaxsha allaha min ibadihi al-ulama inna la azizun ghafur. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na xam-xam ñaar la buy jariñ ak buy lor. bi jariñ dalay wammat jëmale aljanna bi lor dalay wammat jëmale sawara. sëriñ bi nee na xam-xam ñaar la bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira ak bi la dul jariñ ci àdduna ak alaxira. bi lay jariñ ci àdduna ak alaxira mooy li nga xam ci lu baax di ko def ngir jëmmi yàlla ak li nga xam ci lu bon di ko bàyyi ngir jëmmi yàlla. bu nit dee génn àdduna lu dul ñaari xam-xam yi du ànd ak moom. lim defoon ci lu baax moo koy tàbbal aljana lim bàyyi woon ci lu bon moo koy musal ci safara. lu dul ñaari xam-xam yi nag day jóge ca ka ko xam dellu ci téere yi jóge ci téere yi dellu ci alquran jóge ci alquran dellu ci lawxul mahfuus. lii mooy xam-xam bi ñuy wax ci alquran moo tax sunu borom di wax na waqul rabbi sidni ilman ak kam min fiatin qalilatin xalabat fiatan kasiratan bi isnillah. daa di ne li tànnkat bi tànnal kañ tànn mooy lañ tànn ci mboolem yëf yi te mooy xam-xam bu am njariñ. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na xam-xam bokkul ak xam yàlla. bokk na ci misaali xam yàlla sunu boroom boo gisee aw jiwu xam fa muy mujj bu saxee ndax dana rafet ak dana ñaaw ak yeneen yi cee soso. sëriñ bi nee na sëriñ bi mas naa woo maam Ceerno Birahim boole kook ay nit ne ko dama bëgg nga ànd ak ñii ngeen dem raxasal ma sama der. mu ne ko mooy wasab der am na lu ñuy raxasa mu ne ko axakay doomi soxna yi dañ ne dama fay jàngu yi ma bëgg nga ànd ak ñii xamal leen li ma la xamal su ko defee danañ ci xamee dama fay jàngu yi am dama koo taal. daa di wëlbatiku ca ñooña ne leen njàng mi ma leen di dégal dama bëgg mu bañ a yàq ci liggéey bi dara. dama bëgg ngeen doon paaka te bañ a doon gobar. paaka day dagge ñaari wet gobar nag genn wet. am na ko mas a jox sëriñ bi ab kaamil mu ne ko lu jàng xewwi téere yii na nga leen jàng door a jëm foo jëm. al-Axdari yu risaala ajrumi asanun. waxi sëriñ bi ci sant ak muñ innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri xisaabin washkuru lii wala takfuruni. am na ci taalibe yi koo xam ne sëriñ bi da koo wàcce woon waaye mu taa am ak njëbbal maanaam mu taa am ku jëbbalu ci moom ba mujj muy ñaxtu. sëriñ bi dégg ko woo ko mu dikk mu ne ko man day dama yaakaar ne koo xam ne laata muy ñëw ci yow sunu borom da koo defaral ab gétt ca sawara te dogu ne dana ko ca tabbal nga di ko tinu ba mu dal ko àjjana te duutu ca jóg daa war a sant waaye wër ta xarab mu ne ko tuub naa ko. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bu ngeen xamoon li ci matt yoo dana jàppandi ci yéen te da ngeen ci sant yàlla sunu borom. yooyu mas nañoo bari gànnaar lool. sëriñ bi wax ne bokk na ci mbir yi gën a gànjaru mbir moo xam ne ci ay tegtal yu la koy tegtal rek nga koy xamee ndax lu ne am na sabab waaye maa ngi leen di dénk tuub ndax yàlla ci lay fare ñaawteef yi. bu ngeen bëggee tuub ga gën a rafet nag bis bu ne na ngeen yéene def li leen yàlla digal ak bàyyi lim leen tere. bu ngeen defee loolu rek yàlla dana leen dimbali ci topp ndigalam te bu ngeen defee ay rëcc mu jéggal leen ko. di leen yéene aw yiw nag ci mbir mu ne. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa ñëw dëkk bu ñuy wax wàjje bam toogee ca pénc ma dégg jigéen ji jooy mu woolu ko mu ñëw mu laaj ko looy jooy mu ne ko dama amoon benn doom bu jigéen mu dem ba toll ci dem kër mu faatu. sëriñ bi laaj ko ndax dañ la ko dénkoon am dañ la ko mayoon mu ne ko xanaa dañ ma koo dénkoon. sëriñ bi ne ko dénkaan luñ la dénk dem ba di ko fab ku ne di ca dégg sa baat mel na ni danga ko fasutoon a delloo. ba tey am na beneen nettali bu xaw a mel noonu boo xam ne nekkul ci téere bii waaye magama ko nettali muy soxna soo xam ne boroom këram dafa faatu bàyyi ko ak ñaari doom bu dëgëraale ak benn perantal. ñu dox ab diir doom bu dëgër ba faatu ñu teg ca diir bu gàtt perantal bi itam tawat ju metti mu jaaxle ne na dem njaareem fekk seeti sëriñ Tuubaa ngir mu ñaanal ko. bi mu dikkee ci njaareem ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yàlla dimbali ko mu gis sëriñ bi. bi mu nuyoog sëriñ bi ne ko lu doon tànk yi mu ne ko Mbakke xanaa jaaxle rek. sëriñ bi ne ko ana lu la jaaxal mu ne ko xanaa sama borom kër génn àdduna bàyyi ma ak ñaari doom ku dëgër ak kii ku dëgër kooka nag toppi na ko ñu tekki ab diir kii tawat ba nar dañ ci ay loxo loolu mooy li ma jaaxal. sëriñ bi ne ko
ndaxam janj ba ca Madinatul Munawwara keroog bam nekkee ab janj ba tey jii fépp ak joor la maanaam keroog ba ñu xaree suuf ca Madina def ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba fii nu toog suuf jumbu la war kenn sëriñ bi nee na ku dul tooñ du fayu yaa ngi ci sëngi su amul bunt saa soo tàmbalee fayu sàq nga bunt daa di ne dama mos ci tooñ ma muñ loo xam ne moo tax ma di leen digal kuñ ci tooñ ma muñ ndax dañ ma tooñ ma muñ ñu fayul ma fay ma sëriñ Tuubaa nee na buñ la tooñee nga muñ ngir yàlla dalay fayul tooñ gi fay la muñ gi sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bi mu nekkee maa yomba am na bis ab commandant ñëw ne ko yaway Ahmadu Mbakke mu ne ko waaw mu ne ko mbaa xam nga ne liñ ma sant ci yow danaa ko def sëriñ bi ne cell mu dellu waxaat ko sëriñ bi ne ko ba mu ñetti yoon sëriñ bi ne ko manit li ma sama borom sant danaa ko def mu ne ko analu la sa borom sant mu ne ko loo ma def ma muñ ko ngir yàlla mu ne ko loolu ñëpp la ko sant ndax moo ne inna allaha ma as-sabirina sëriñ bi ne ko waaw waaye maa ko ci masa def aji bind ji téere bi nee na inna allaha ma as-sabirina jooju tubaab bi tontu sëriñ bi xëy na da ko laaj ba xam ko door a ñëw ci sëriñ bi ndax ñoom yu mel noonu daanañ ko def ngir xam guñ xam ay tontam waxi sëriñ bi ci xol yawma laa yanfa'u maalun wala banuna ila man ata allaha bi qalbin salimin sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na xol bu dee wëndeelu ci xalaat nguur sunu borom gu nëbbu gi bu dellusee yu fàddu lay ëndaale waaye bu dee wëndeelu ci yuñ xaraamal ak yuñ sib bu dellusee ay ayib rekk lay ëndaale sëriñ bi nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay xaraf yu bari nekk ci da koy dolli ak muuru misaalam mooy garab gu wex ba noppi naat ga da koy dolli ak wex rek bu fekkee nag ak yiw ku texe ma nga ca xol ba bu ca ay xaraf yu bari nekkee da koy dolli ak leer ak neexit mel ne garab gu neex ay meññetam naat xekkam nag saa su tàbbee ci nopp ba jàll nopp ba àgg ca xol ba ñaawteef wu fa sax da koy dàq daldi tasaaroo ci yaram ba su ko defee boroom xol ba nekk ku yiw amuk texe waxi sëriñ bi ci bari wax man kaana yu'min billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut xadis la sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na nit ñi ñetti xaaj lañ ku yeewu ak ku dof ak ku gàtt xel nekk yeewu mooy kuy jaay wurus ci lu ko gën a gànjaru ndax day wax lu baax ci làmmiñam wala muy sikkarturu yàlla wala mu noppi ab dof nag mooy kuy jaay wurus ciw xal wala jaan wala jiit ndax day bàyyi wax lu baax ak di sikkar di wax lu bon wala muy jëw ak waxi caay-caay ku gàtt xel nag mooy ki nga xam ne day jaay wurus ci dóom wala suuf wala ay sagar yu ràpp wala ñax ndax day bàyyi wax lu baax di waxi neen ak lu ko amulul njariñ waxi sëriñ bi radiyallahu anhu ci ku bëgg a àgg ci yàlla wa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi aksihin fasal sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu am na ku ko masa wax dama bëgg a àgg ci yàlla mu ne ko ndax mokkal nga isaa jaa'akal munaafiquuna bam jeex mu ne ko waaw mu ne ko taril mu tari ba agsi ci qaalu nashhadu mu ne ko taxawal ñeent yooyu moo dox sa digg ak yàlla nafsu shaytaanu hawa dunya xarafi nashhadu la koy wax nuun gi mooy bakkan siin gi mooy seytaane haa gi mooy bànneex deel gi mooy àdduna sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na luy àggale ci yàlla sunu borom buntu la lu dul àggale ci yàlla nag kéeraay la sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ab jaam bu jubloo boroomam di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem ba àgg ci moom bu ko ne sama borom dama bëgg nangam mu ne ko sama jaam bi jël ko bu ko ne dama ragal nangam mu ne ko bu ragal mucc nga ndax moo bind lépp te mën na lépp bu fekkee lam bëgg lum ko tànnal la mu dal ko koy andil nam ko bëggee wa illaa mu wotee ko leneen lu gën ci moom bu dee lum ragal la itam mu dàq lépp wala mu dàq lam ca ragal ba mel ne sawaraw sunu maam Ibrahim wala géejog Musa alayhim assalaam waxi sëriñ Tuubaa ci ku xam yàlla alaamatul aarifi billahil karim xalbun muwaxidun bi shukrin la yarim
ma tawajjuhin li rabbil kaafi fi silatin wa amrin ak kaafi sëriñ bi nee na ko xam yàlla buy wammatub jaam day dox diggam ak saytaane di ko booleeg yàlla sunu borom tabaraka wa taala waxi sëriñ Tuubaa ci waruk am ab sëriñ yaa ayyuhal lasina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata sëriñ Tuubaa nee na ku jublu yàlla yàlla jubale la wépp yiw ku jublu ku dul yàlla yàlla jubale ko wépp lor ni ngay jubloo yàlla nag moo di nga wut sëriñ bu lay xamal li nga war a def ak li nga warta def ci topp ndigal nag ci la mboolem yi àggale ci yàlla di jubloo ci la gàllankoor yépp di dëddoo. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.